comme Seydou Nour ni nga ko waxee kenn mënta wax yonent bi te jaaroo ci Seydil Hadji Malick ndax Seydil Hadji Malick dafa jël léppam mu seeyal ko ci yonent bi lu tax Maodo seeyal léppam ci yonent bi léppam niroo ak lépp yonent bi dafa fekk ni Maodo dogit la bu jóge ci yonent bi di deret bu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni surafa yi di ñëwee Tiwaawoon ñu leen di teral ñoom fa ñu bokkeek yonent bi foofu la Seydil Hadji Malick si bokkeek yonent bi waaw moom Maodo waaw Seydil Hadji Malick si Ousmane ko jur muy Demba Khourédia Ousmane ku ko jur Muaz ko jur Muaz ku ko jur Muhammad ko jur Muhammad ku ko jur Alioune moo ko jur Alioune ku ko jur Youssoufa ko jur Youssouf ku ko jur Dramane ko jur Dramane ku ko jur Sirine ko jur Sirine ku ko jur Booba moo ko jur Booba ku ko jur Malick moo ko jur Malick ku ko jur Ahmad moo ko jur Ahmad ku ko jur Daouda moo ko jur Daouda ku ko jur Boubacar ko jur Boubacar ku ko jur Chamsuddin ibnu Yahya kan moo ko jur alqalqami almashhur bi jamasi kooku ku ko jur Mawlaay Ousmane ku jur Mawlaay Ousmane ku ko jur Mawlaay Aboubacrin ku jur Mawlaay Aboubacrin ku ko jur Mawlaay Yahya ku jur Mawlaay Yahya ku ko jur Aradaan moo ko jur Aradaan ku ko jur Mawlaay Atlaan ko jur Mawlaay Atlaan ku ko jur Mawlaay Ibrahim moo ko jur Mawlaay Ibrahim ku ko jur Mawlaay Mas'ud moo ko jur Mawlaay Mas'ud ku ko jur Mawlaay Isa moo ko jur Mawlaay Isa ku ko jur Mawlaay Ousmane moo ko jur Mawlaay Ousmane ku ko jur Abi Ismaïl moo ko jur Abi Ismaïl ku ko jur Mawlaay Abdul Wahab Mawlaay Abdul Wahab ku ko jur Mawlaay Youssouf Mawlaay Youssouf ku ko jur Mawlaay Amr Mawlaay Amr ku ko jur Mawlaay Yahya Mawlaay Yahya ku ko jur Mawlaay Abdullahi Mawlaay Abdullahi ku ko jur Mawlaay Ahmad Mawlaay Ahmad ku ko jur Mawlaay Abdullahi al Akbar Mawlaay Abdullahi Akbar ku ko jur Mawlaay Idris al Asghar Mawlaay Idris al Asghar ku ko jur Mawlaay Idris al Jalil Mawlaay Idris al Jalil ku ko jur Mawlaay Abdullahi al Kamil Mawlaay Abdullahi al Kamil ku ko jur Mawlaay Hasan al Musanna moo ko jur Mawlaay Hasan al Musanna ku ko jur Ali ibnu Abi Talib moo ko jur Fatima jur ko yonent bi jur ko kon bu ñu yàlla mayee ki fa akrim ya muridu bi nayli cheikhin faridil asri min tuhafi zamani مريد بنيل شيخ فأكرم يا مريد بنيل شيخ فريد العصر من تعفي زماني سباني ما سباني ما سباني سباني ما سباني ما سباني خليفنا فأبشر يا مريد بنيل شيخ فأبشر يا مريد بنيل شيخ فريد العصر من تحفي زماني سباني ما سباني ما سباني سباني ما سباني ما سيد الحاج مالك هو العلم الفقيه نزيع علم خليفة شيخنا نهج تجاني سباني ما سباني ما سباني ما سباني ما سباني ما سيد الحاج مالك هو البحر الحدم فلا يتامى إذا الأموال يفاضت من معاني سباني ما سباني ما سباني ما سباني ما سباني ما سيد الحاج مالك هو الكرم المسيح فلا يساعى إذا رفعت على الجود اليداني سباني ما سباني ما سباني ما سباني ما سباني ما سيد الحاج مالك هو الكف المنيع بالارتياب هو الشيخ الدليل إلى الجنان سباني ما سباني ما سباني ما سباني ما سباني ما سيد الحاج مالك هو الكف المنيع بلا ارتياب هو الشيخ الدليل إلى الجنان سباني ما سباني ما سباني ما سباني
ما سباني ما سيد الحاج مالك سي فالعظم معافل ويطوفون كعبة علمه ركن اليماني سباني ما سباني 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 ما سباني ما سيد الحاج مالك سي والعظم معافل ويطوفون كعبة علمه ركن اليماني Sëriñ Babacar Si wax فأبشر يا مريد بالنيل شيخ Cheikh Tidiane Si Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu damay wax ni Babacar Si du kenn du moom kenn ndoowul ak kenn ndoowul ak moom ku ko kennalul kasara ku ko kennal yàlla kennal la ba yowmal qiyaam duñ la wax kii kan la da ngay dugg aljana ñun la udxuluha bi salaamin aminin lu Babacar Si wax فأبشر يا مريد بنيل شيخ Babacar Si moo doon wax ni fii ba Màkka bu fa pusa waddee ma yëg ko man Babacar Si Sëriñ Babacar Si toog ca Tiwaawan ni nit ñi ñu ngi yaakaar ni Alaaji Malick moo ma fi teg teguma fi dafa fekk seeni borom di diisoo di waxtaan di xool kuñ fay teg mu ànd ci ñu teg ma fi kooku mooy sëñ Babacar Si فأبشر يا مريد بنيل شيخ Sëriñ Babacar Si mooy wax ni tariqa bi seeni borom bañ ma koy jox suñ ci desaloon lu tolloog wëñ ma delloo leen ko lépp li ñu jël jox ko moom sëñ Babacar Si فأبشر يا مريد بنيل شيخ nga jàppoon ni moo war a doon Seydil Hadji Malick ne ni sëñ Babacar Si en tout cas chaise bi doo ci toog ma taxaw al amin ne na sëñ Babacar Si ni ko ban chaise bii maa ko jënde Dakar indi ko su ma ni lawul toog ci doo ci toog beneen chaise bi chaise u xaqiqat la di chaise bu baatin sama bët du ci teggeeku te sa bët du ci teggu mënoo cee toog kooku mooy sëñ Babacar Si radiyallahu Serigne Babacar borom bu ne kaari bi ne fa abshir ya muridu bi nayli cheikhin nee na fa abshir bégal mu ngi ko wax fan ci waqal bi fil alaqati xat kafaani mu ni ko dëgg-dëgg ana man Babacar Si xaqan ci dëgg-dëgg faani dama jeex takk fii ka ci yow alaaji Malick al alaqa la wax na ko fële ca Cheikhuna Tidiane bam naan yaa raaxilan mutasaabiqa rukbaani naxwal jinaani rawx wa rayxaani addil alukata min asiri alaqatin al alaqatu alsababatu algaraamu alwidaadu alchexfu alishqu atayamun atawaddud martabatul xubbi lazin te farada minhu xalayalaani loolu mooy 10 maratibul xubbi yi asababa nag mooy sammat sababatan li taalluqil xalbi bil mahbubi mooy koo xam ne sa xol dafa aju ci nit dootootu ajjee ko sëñ Babacar Si ne sama xol aj naa ko ci Maodo waqal bi xol sama man Babacar Si fil alaqati ci aju gi mu aju ci Seydil Hadji Malick nee na adduna ak li ci biir su ma ko ñàkkoon ak alaxira aju gis sama xol aju ci Seydil Hadji Malick Si xat ka faan yi doy na ma ana man Babacar Si wallahi waat naa ko ci yàlla xaqan ci dëgg-dëgg faan yi dama jeex tàkk fii ka ci yow Alaaji Malick Serigne Babacar ne fa abshir ya muridu bi nayli cheikhin Serigne Babacar Si nee na fa abshir bégal kontaanal yaa muridu yow taalibe bi nayli cheikhin ci am benn sëñ bu màgg a màgg mooy kan sëriñ boobu faridil asri muntu fahi zamani faridil asri ku wéet ci jamono mintu hafi zamani bokk na ci c'est un cadeau tombé du ciel moom Seydi Hadji Malick Sy huwa al-alamul faqihu nadiu ilmi nee na huwa moom alaaji Malick al-alamu mooy drapeau ba mandarga ba al-faqihu mooy borom xam-xam bu dégg fiqi wa nadiu ilmin ki sell xam-xam moo tax ma ni Seydi Hadji Malick xam-xam ba sell na sax na wér na moom Seydi Hadji Malick xam-xamam matale na lépp funuun yëpp Seydi Hadji Malick xam-xamam matale xalifatu cheikhina Najd Tijaani xalifatu cheikhina mooy xalifa suñu sëriñ ba muy kan Cheikhuna Tidiane moom mooy xalifaam moom ndax Cheikh Omar Fouti yu taal moom moo yëkkati woon sër ba ni sër bii ni Fuuta ñu ni taal mu ni Fuuta ñu ni taal mu ni Fuuta ñu ni taal mu ni doomu borom sër bii ndax Cheikh Omar dafa nekkoon fi ñuy xamante ni mooy gaaya lu njëkk muy dem Màkka bi mu demee Màkka ba ñëw nekk dëkk bu ñuy wax Hoore Fonde waa gaaya dajale alal ja ñu amoon yëpp bi ñu dajalee alal ji ñu amoon yóbbu ko jox ko Cheikh Omar pour jàppalee ko ci li nga xamante ni moom mooy jihaad ja ñu tànn juróom benn nit ki juróom benn nit ña Samba Yaani Ñas la Modi Lo Babacar Sarr Malamine Samb yokk Musi Jeey Alfahima Yoro ñu jël ay alal jox ko pour muy yóbbu ko Cheikh Omar jàppale ko ci jihaad ji maam faa wadd daal di jël sërëm rawal ko boppam jox ko Alfahima Yoro ni boo demee joxal ma ko Cheikhu nee ko na ma dolli ñaan ba mu demee ñu fekk seen Cheikh Omar dugg li nga xamante ni moom mooy xalwa waaye ba Cheikh Omar duggee xalwa génn li mu njëkk a wax dafa ne ana Alpha te kenn annoncé wu ko mu ni ko maa ngi ni mu ni ko ana sër ba la sama jigéen ba joxoon Cheikh Alfahima
Mayoro jox ko beneen sër Cheikh Omar yëkkati sër bi teg ko ci ginnaawam ni ko déedéet du bii Alpha jox ma sama sër bi la sama jigéen ba joxoon mu daal di dem lijjanti ji sër bi ñëw jox ko Cheikh Omar tàllal sër ba ni Fuuta ñu ni ko taal mu ni Fuuta ñu ni taal mu ni Fuuta ñu ni taal mu ni fii ma yem ci tariqa bi ba ci xeer bu kawee bële ca ndox mu bëri ma mooy doju ngor doomi borom sër bii dana fa àggale tariqa bi bal du tàkk saxaar du xeeñ yet du jóg képp kuy uteeti yàlla foo mën a jóge di nga dem ci doomu borom sër bi mu daal di lay jokkale ji moom Seydi Hadji Malick sër ba nga jox maam Cheikh Omar sër ba nga jox maam Cheikh Omar hadiyam tax na riir yi sa doom ji nekk weer tol ni Badar guddi wallaay jigéen ju baax nangoo mu njal sëriñ jàmbaar ke mooy soxna Fawad Wele nangoo mu ñal maam Usmaan Saake may loxo yi sër ba nga jox maam Cheikh Omar def leen ni sër ba nga jox maam Cheikh Omar hadiyam tax na riir yi sa doom ji nekk weer tol ni Badar guddi wallaay jigéen ju baax nangoo mu njal samaam sëriñ jàmbaar ke mooy soxna Fawad Wele nangoo mu ñal maam Usmaan barke mooy loxo yi sër ba nga jox maam Cheikh loxo yi sër ba nga jox Fawad Wele sër ba nga jox maam Cheikh loxo yi sër ba nga jox Fawad Wele sër ba nga loxo ca kaw loxo yi sër ba nga jox Fawad Wele sër ba nga jox maam Cheikh loxo yi sër ba nga jox Fawad Wele sër ba nga jox maam Cheikh loxo yi hadiyam tax na réew yi gi di sa doom ji nekk weer tol ni Badar guddi loxo yi ca la waxe ni man Cheikh loxo yi ca la waxe ni Cheikh Omar ne ca la waxe ni man Cheikh loxo fii ma taxaw loxo ca kaw fii ma taxaw Cheikh Omar ne fii ma taxaw Cheikh Omar ne fii ma taxaw Cheikh Omar ne fii ma taxaw ba tun loxo yi doomu Fawad Wele ko yor di fi wax diine loxo yi salatul fatiha loxo yi salatul fatiha Sénégal salatul fatiha loxo yi salatul fatiha Talibé Cheikh salatul fatiha loxo yi salatul fatiha Malikiya salatul fatiha loxo yi salatul fatiha Malikiya salatul fatiha loxo yi salatul fatiha leeru Mawdo salatul fatiha loxo yi la musaf ko mos loxo yi ko muslene teel sa yëf leeru maam Asdula loxo yi nasiril haqq loxo yi haqq bil haqq loxo yi talatil haqq loxo yi dëgg du réer li mooy loxo yi suma salaatu wa salaam ala nabi xayril loxo wa alihi sahbil loxo wa alihi sahbil kiram xewal gu sax di way di dem jërëjëf maam Fawad Wele yow mi fi jur ami fi jur jërëjëf maam Fawad Wele yow mi fi jur Fatoumata Lansar jërëjëf maam Fawad Wele yow mi fi jur ami fi jërëjëf maam Fawad Wele yow mi fi jur ko koy doomi Mbote Faye jërëjëf maam Fawad Wele yow mi fi jur jërëjëf maam Fawad Wele yow mi fi jur as mi ci Seydil Hadji Malick li mu am ci tariqa bi néew na ku ko am li nga xamante ni li góoru yàlla yépp di xëccoo juddoo goo ñu dencal la ko te bañ la koy dencal góoru yàlla yaa ngi ne xas ci kaw jamono Cheikh Omar Fouti Tall ni Alpha Mayoro dina am xale buy jóge Mauritanie daara Mahamad Baba am fanweeri at ñëw gaaya su fa ñëwee na ngeen ko may soxna Fawad Wele mooy jur ki ñuy xaar kon sama maam waxoon na ko lépp wax na lépp sama maam wax na lépp moo tax Seydi Hadji Malick delloo na ko ci njukkal maa ngi ciy ñëw insha allahu chey ko daara maam Ousmane di wër téere bu ñuy wax Azizul Manal ñu ni ko gaaya la am mu dem gaaya fekk ci ñuy wax Cerno Malick Sow moo ko yor
al maghribiyul malikiyul ashariyu samiyu malikin imaamil ashari mooy Cerno Malick Sow mu jox ko téere ba bi mu ko joxee téere ba toog fa mu jàngal ko Alfahima Yoro gis ko bi mu ko gisee càmbar ko ba xam ne kii mooy ki Cheikhu Omar waxoon mu daal di ko koy may bi mu yëgee boppam ci la fa maam Ousmane jóge ni sama soxna su ëmbee doom ju góor na ngeen ko tudde sama sëriñ bi muy Cerno Malick Sow ci la juddu di góor ñu tuddee ko Cerno Malick Sow moo tax Seydi Hadji Malick delloo ba muy dal Laxdari ci maam Alfahima Yoro ci bi muy dal Laxdari ci la ko joxee ijaaza itlaaq ndax ci la ko joxee ijaaza itlaaq joxaale ko ndénkaane tariqa yi ndax moom Seydi Hadji Malick moo ko wax nee na nazamani fii silki rijaaliha ahlil fadli wal irfaani xaali shafiq Mouhamad ibnu Abi Bakrin Mouhamad ibnu Abi Bakrin moom mooy Alfahima Yoro ñu ni ko Mouhamad ibnu Abi Bakrin Alfahima Yoro lim la jox fu mu ko jëlee mu ni wa huwa axaza min xoore fonde mim man ci Cheikhu Omar mu màgg ma nga xamante ne anaarallahu Seydi Hadji Malick ngay wax ci ifham anaarallahu yàlla leeral na bihi ci Cheikhu Omar a tariqa bi fii hazihi al aqtaar ci àdduna bi gox yeeg yépp ci moom la ko Cheikhu Omar jaarale kon Seydi Hadji Malick leeral na fi mu jugee moo tax lu ko sëñ Babacar Si wax abu diini wa taqwa axu sidqi wal huda walam yarda ma laysa ali an uradiya abu diini wa taqwa علي عنه راضيا والتقوى أخو الصدق والهدى أبو الدين والتقوى أخو الصدق والهدى Cerno Saïdou Nourou sa maam Cheikhu Omar Foutiyou Tall Seydi Hadji Malick mi jàngal réew mi jubal leen jubbanti leen tagg na sa maam Cheikhu Omar abu diini wa taqwa aqu sidqi wal huda Seydi Hadji Malick Si radiyallahu taala anhu mi jàngal réew mi jubal leen jubbanti leen jóor fi jàkke yeeg jumaa yi am na ku mu joxoñ loxo muy Cheikhu Omar daal di wax ak moom tagg ko mooy kan mooy maamu Cerno Saïdou Nourou abu diini wa taqwa aqu sidqi wal huda bi mu génnee àdduna Seydi Hadji Malick dafa bind ni man lii waqad gaaba badru diini umdatuhu Alaaji Malick nee na ay man fan laa jëm te ki nga xamante ni moo doonoon weeru diine ki nga xamante ni moo doonoon weeruwaayu diine muy Cheikhu Omar jóge na fi kon man Maodo Malick fan laa jëm abu diini wa taqwa aqu sidqi wal huda Seydi Hadji Malick continué di tagg Cheikhu Omar ni shamsu zamani muinu man bihin tasara nee na bu fekkente ni jamono amoon na benn jant boo xamante ni moom la ñuy niitoo jant boobu mooy kan mooy Cheikhu Omar nee na bu fekkente ni ñiy dimbali ku ñëpp ut nañ fu ñu daw pour uti fa ndimbal ku daw ci Cheikhu Omar ngay daw te dina la dimbali ana alpulaari abu diini wa taqwa aqu sidqi wal huda Hadji Malick radiyallahu taala anhu ñu ni ko kan mooy Cheikh Omar mu ni huwal waliyu allazi la shay'a yuzijuhu an nusri diinika murdi kulla man anadu abu diin wa taqwa aqu sidqi wal huda ci yàlla bu mag ba nga xamante ni dara du ko déranger ci dimbali gi muy dimbali diine ak képp ku teggi tànkam ci diine Cheikh Omar faagaagal la wa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara wali man ajaabu naylu xayra marami afadan nada faydan wa amala saadatan fa saasa bi zaakal xalq liinan wa shiddatan wa bil ayati wal gazawati jaau kama jaau min al wajhi al mazuni mu wax ko ci rasulullah di ko waxaat ko ci Cheikh Omar abu diin wa taqwa aqu sidqi wal huda waaye man Alaaji Malick wayle leen ma sama sëriñ bi sama sang bi yaa habaza ibnu saidi sayidi umaru waxandoo leen abu diin wa taqwa aqu sidqi wal huda Seydil Hadji Malick nee na yaa habba baax na zaki ñu ni ko kan la mu ni ibnu saidin doomu said ga kooku kan la muy sayidi sama sang man Seydil Hadji Malick ñu ni ko Maodo ndax am nga sang bu ni umaru Cheikhuna Omar Foutiyou Tall abu diin wa taqwa aqu sidqi wal huda Seydil Hadji Malick ñu ni ko ndax jamono lëndëm na mu ni lëndëmoon na waaye daa am lamp bu ñëw leeral jamono bu muy kan muy Cheikh Omar Foutiyou Tall abu diin wa taqwa aqu sidqi wal huda
Haaji maa ngi ne neama gàcce ngaalaama baax na alxalifa xalifa ba ki donn yàlla donn yonent bi donn Cheikhuna Tidiane ñu ni ko kan la mu ni Cheikhu Omar abu diini wa taqwa aqu sidqi wal huda Haaji Malick nee na baax na ñu ni ko kan moo baax mu ni ki nga xamante ni diine bu jaaxlee ci moom lay dem mu dimbali ko ñu ni ko kan la mu ni Cheikh Omar mu ni nasru diini moom Cheikh Omar abu diini wa taqwa aqu sidqi wal huda Haaji Malick nee na baax na ñu ni ko kan moo baax mu ni man fa Malick Fawad ak ñu ma yaakaar ñëpp ci ki nga xamante ni bu ñu jaaxlee ci moom la ñuy wéeru muy kan mu ni ko Cheikhuna Omaru qudwatuna abu diini wa taqwa aqu sidqi wal huda Haaji Malick nee na baax na loolu ñu ni ko ku baax mu ni ki nga xamante ni bi mu ñëwee la fi jële bokkaale yàlla seppi ko comme dëkk sànni ko ca aj muy kan mooy Cheikh Omar mu ni xadin tahal jawru wal ishraaku wan nakadu lépp loo xamante ni tooñ la lépp loo xamante ni lu doon lënd mu weddi yàlla la lépp loo xamante ni lu bon la Seydi Haaji Malick nee na ba Cheikh Omar ñëwee seppi ne ko sànni sëñ Babacar Si ni ko bàyyi ma way la ko abu diini wa taqwa abu diini wa taqwa aqu sidqi wal huda yonent yàlla Lóot ba muy wax inna haulaai banaati hunna atharu lakum du ay doom yu mu jur ci ndiggam waaye yonent bu nekk xeet ba yaay seeni baay moo tax wa azwajuhu ummahatukum moo tax xutbu zamani tamit xeet bi yaay seen baay loolu nag sëñ Babacar Si dafa bëgg nga wax ni Cheikh Omar mooy xutbu zaman mu ni abu diini mooy bàyyi diine wa taqwa ragal yàlla ak képp ku ragal yàlla ci kaw suuf sa baay mooy Cheikh Omar ndax moo nekkoon xalifatullahi xalifatu rasuli di al xutbul fardu jaamiu abu diini wa taqwa aqu sidqi wal huda axu siddiqi mooy boroom dëggu ga moom kan moom Cheikh Omar wal huda ak njub ndax ku jub dëggu ku dëggu jub te moom ñaar yépp la boole woon moom Cheikh Omar radiyallahu taala anhu walam yarda ma laysal ali anhu radiya waaye nee na walam yarda mësula gërëm te du gërëm maa loo xamante ni laysal ali yàlla nekkul raadiya anhu lu yàlla gërëm Cheikh Omar gërëm na ko lu mu gërëmul gërëmu ko lu yàlla dëgmal na ko lu mu wan ginnaaw wan na ko ginnaaw moo tax mu disparaître mystérieusement dans les falaises de Bandiagara ndax tubaab bi dañ koo song biñ ko songee ñu roof ko martabatul fardi al martabatul fardi boo ko yoree sañoo rey melentaan mu jàkkaarloog noonu te buñ ko jekkoo rey ko ñu roof ko martabatul fardi mu disparaître mystérieusement dans les falaises de Bandiagara am ci 24 heures Seydi Haaji Malick am na ci martabatul fardi juróom-ñaari at waaye borom bone carré bu tedd ba am na ci fukki at ak benn mooy kan muy sëñ Babacar Si waaye jóobal ma sëñ Babacar Si abuna abu bakrin wa in kaana fil qabri maa ngi bëgg a dugg ci ki nga xamante ni soppuma kudul moom ñun tamit soppuñu kudul moom abuna abu bakrin wa in kaana fil qabri ma lay bëgg a waxal mooy sëñ Babacar Si mi nga xamante ni moom la gouverneur général Bernard Cornut-Gentille daal di recevoir woon moom sëñ Babacar Si abuna abu bakrin wa in kaana fil qabri gouverneur général Bernard Cornut-Gentille dafa recevoir kan muy sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu radina bi shaykhan ila akhir dahr sëriñ Babacar Si ñëw toog gouverneur général ni ko France moo ma yónni pour ñu sant la ci li nga def ci réew mi wa xalifatun lil ahmadayni wa malikin Babacar Si di ko déglu gouverneur Bernard Cornut-Gentille ni ko France nee na dafa bëgg loo bëgg nga wax ko ñu defal la ko ci jataay bi fil ilmi wal asrari wal irfani Babacar Si jekk gisu daa di jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy gouverneur Bernard Cornut-Gentille alhaaji Habib Si Malik ne wa xalifatun lil ahmadayni wa malikin sëñ Babacar Si ni gouverneur la ma bëgg France amu ko alaaji Malik nga ko am su ma koy jox du ko fekkee su ma ko koy laaj du ko fekkee fil ilmi wal asrari wal irfani Babacar Si nar a dem gouverneur ni ko toogal mu toog mu ni ko li ma bëgg mooy nga wax ma man loo bëgg ci jataay bi ma defal la ko ahmadayni wa malikin sëñ Babacar Si ne ko sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu ni ko li ma bëgg ci jamono ji mooy nga yeewu ma ndax waxtu julli bi jot na te damaa am rendez-vous ak sama borom moo tax fu mu mës a waxtaan moom sëñ Babacar Si bañ ni allahu akbar sëriñ Babacar Si ne weewu gar dëgg na wa janaab bàyyi ko fa dem da julli ji moo tax sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu sunna rek ak sharia moo tax alhaaji Ousseynou Diène nee na hël fil
lmawaqici walbuldaani mumtathilun awamir allahi imanan wa ihsanan misla alxalifati te almisliyatu la taqtadi almusawat nee na adduna bi gox-goxaat yi gisuma fi koo xamante ni xaw na mel ni sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu ci moytu gu mu moytu woon alaaji Xuseenu Jénn bi daawati xaamil xatmi wa saadatil xurri atayna imamul murshidina nee na dikk nañ gurgur ci kanam ki nga xamante ni ñu jub ñëpp mooy seen njiit ñu ne ko kan la mu ne Ababakrin sëñ Babacar Si ñu ne ko noo ko fekk mu ne wajat naahu fekk nañ ko fii sirrin mu fees dell kii mbóot aminin muy ku wóor ku ñu wóolu ndax moo doo ko wóolu mu raayan mu di ku sam moom sëñ Babacar Si taqiyan mu ragal yàlla wa fii amalihi nekk na ci jëfam nag boo koy roy qaidal xayri loo xam ne dalay wommat ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko kuy sëñ Babacar Si mu ne aminatu rasal majdi ba amina wasaayal xutbi mooy ki nga xamante ni moom la ñu wóolu ci was dénkaane xutba ba muy Seydi Hadji Cheikhuna Tidiane radiyallahu taala an kooku mooy sëñ Babacar Si xalifa digéey du si yaa ngi mbaaw doo seen moroom wane nga ay meloom jëfe nga ay solom doo seen moroom wane nga ay meloom jëfe nga ay solom doo seen moroom bay lislaam bi yaay ki ko yor tariixa bi yaa ko yor àdduna gi yëngoom jëfe woo meloom doo seen moroom bayaanu doy Seydi Abubakar wakarek dara Mariyaanu doy doo seen moroom bay lislaam bi yaay ki ko yor tariixa bi yaa ko yor àdduna gi yëngoom jëfe woo meloom doo seen moroom way mboole ma ko baax way josil na bay du seen moroom mboole ma ko baax josil na bay du seen moroom aram na kuma caam josil na bay du seen moroom bakare daraman josil na bay du seen moroom aram na kuma caam josil na bay du seen moroom bakare daraman josil na bay du seen moroom aram na kuma caam josil na bay du seen moroom bakare daraman josil na bay du seen moroom aram na kuma caam josil na bay du seen moroom bay doon doone yàllante kon ku ñu fi jëfal am pay ni moom te ku jëf ci mbay sak pay du niil kaay leen nu jëf te ku jëf ci mbay yàlla ak yonent dana bég ci yow ak Cheikh ak Maodo Si ñoo ko doyloo te moo ko jëf moo tax ñu tënku ci seen ndigal daa fonk mbay moo tax ñu rey suna teew ci tool beeg seeni tool way bay seeni tool wax bay leen ba duri mooy liggéey xandar bu demee sax ci waar duri bay sangam nga futukal bu ko mbaam sa fee def ñay moroom daja bay nduru gaynde janaam doo seen moroom way nan yeewu xam ni bur laawu mooy seen ay mbiram mu jébbal ko ruugu di ko neex ni leen may doo moroom gaay xut bul wara way xal sulu ulaa dunu maan lu gën bakare dara mooy xal sulu ulaa dunu maan lu gën aram lu ku ba ca xal sulu ulaa dunu maan lu gën mani mag ñeng ndaw ñeng góor ak jigéen ku ci sopp Ababakar jógal taxaw ñu màggal xut bul wara way xal sulu ulaa dunu maan lu gën mani mag ñeng ndaw ñeng góor ak jigéen yéen ñépp def leen ni seeni loxo ci xalifa xut bul wara way xal sulu ulaa dunu maan lu gën gëm say mbir te yaakaar say gënal doo seen moroom kii mooy docteur baatin bayay wéral xol yee yeneen docteur baatin bayay wéral xol yee yeneen jëfandu leen ci mbay jëfandu raw ci mbay jëfandu leen ci mbay jëfandu raw ci mbay jëfandu leen ci mbay jëfandu raw ci mbay Xalifa Babacar jëfandu raw ci mbay yëmu dénkaane woon jëfandu raw ci mbay yooyu moo di yan jëfandu raw ci mbay moo di diine ji jëfandu raw ci mbay ak tariixa bi jëfandu raw ci mbay fonk métier yi jëfandu raw ci mbay fonk daayira jëfandu raw ci mbay dem ziyaari mbay jëfandu raw ci mbay ziyaari mbay jëfandu raw ci mbay xutba baa nga ne xawsu bi di Seydi Abubakar Si bakare dara nu tey doo seen moroom xutba baa
ngi ni xawsu bee di sëtu Fawad wele ma ca gaaya Penda Malik sama yaa nu doy doo seen morom xutu booñu xawsooñu doy aram lu kumba caamo Bakar ak Daraman yaa nu doy doo seen morom xutu booñu doy xawsooñu doy aram lu kumba caamo Bakar ak Daraman yaa nu doy doo seen morom mbay yaa nu doy mbay yaa nu doy waa Maliki yi am ngeen ci ndigal Bakar ak Daraman yaa nu doy doo seen morom xutu boonu doy xawsoonu doy arab dookum ba caamo Bakar ak Daraman yaa nu doy doo seen morom mbay yaa nu doy mbay yaa nu doy yaa nu doy fii doy nu fële mbay Bakar ak Daraman yaa nu doy doo seen morom yaa nu doy mbay yaa nu doy aram doo kumba caamo Bakar ak Daraman yaa nu doy doo seen morom mbay mbay doon ne mbay xawma loole baloon Sëriñ Babakar Si waaye fay na la Bakar ak Daraman yaa nu doy papa doo morom mbay yaa nu doy mbay yaa nu doy aram doo kumba caamo Bakar ak Daraman yaa nu doy doo seen morom doom yaa ngi way sët yaa ngi way soppey bay bay doon de mbay ñu ngi way Bakar ak Daraman yaa nu doy papa doo morom yaa sayyida saadaati Malik doyloo ku doy doy na ci ku doyloo ngëmam doyloo ku doy dara nekku ci kuy wéeru day seeti ginnaaw yi borom dayee te ku ci nekk am na ku lay bégal mais ñun Tijaani Xalifa Mbay moo ne fii nit ku nekk yow de yow am nga ku lay yëngal nit ku nekk yow am nga ku lay yëngal waaye taalibe Cheikh Mama Khalifa ni yëngal doomi Abdul Jaage léeg-léeg nga dem ci nit mu ni la yaa may daaneel waaye Tijaani Maam Khalifa moo ni daaneel doomi Maodo Jaage waaw Xaaji Malik Seydou Nourou dafa am ku ñëw ci sëñ Babacar Si naam bi mu ñëwee ci sëñ Babacar Si dafa am problème procureur convoqué ko mu yor alalu jàmbur ju mu war a joxe te joxewu ko te daa am problème ak procureur bi muy dem ci procureur ba mu yàgg rek mu daal di jàdd gis nga sëñ Babacar Si ñaanam comme balu fit dafa dem ba mujj dundam du ñaan ñu ni ko lu tax dootoo ñaanate mu ni koo xam ne lu mu xalaat yàlla def ko di ko ñaan bokk na ci gàtt xel wallaay moo waral ci Tiwaawan mu defoon fa jëf ju réy jooju nga xamante ni moom la yonent bi defoon ca Madina Tiwaawan dañuy baawa naan tawul ñu baawa naan tawul ñu baawa naan tawul ñu ñëw ci sëñ Babacar Si ni ko dañ doon baawa naan tawul mu ne aha ba xam dina taw ma nekk fi toogal fi yàlla toogal fi yonent bi ñuy baawa naan te waxuñu ma ko ñu wax ak moom ba mu d'accord sëñ Babacar Si fas yéenee génn pour dem baawa naa ni woo sëriñ Abdou ni ko jox ma sama mbubbu taw mu jox ko mbubbu tawam jox ma sama dàlli taw mu jox ko dàlli tawam jox ma sama parasol mu jox ko ci sëriñu olof nga xam ne bu tawul àdduna tukki sëñ Babacar Si fas yéene génne ana alaaji Abdou Aziz Dabakh mu ñu moo ngi ni mu ni jiital leen ko alaaji Abdou Aziz Dabakh aya Abdul Aziz bina azizun wujumul xaadirina li zil xutubi fa mawtuka baxtatan tamsul qulubi wa mawtuka baxtatan saddul juyubi alaaj Ousseynou Diène ni a ay tamatil ma niyatu diina rabbi cey fa ma aqsaaka min sahmin musibi mu ne yaa Abdul Aziz yow Abdul Aziz bina azizun yow mi nga xam ne da nga cher ci ñun topp a yaa Abdul Aziz bina azizun wujumul xaadirina li zil xutubi nee na ñi teewee sa bis bii ñoom ñépp ku ci nekk tëlbët nga sa xol ak sa xalaat ak sa sago deñ na ci yow ndax ki nga xam ni bu diine ji jaaxlewaan
moom mooy wax moom maam Abdou ba léegi bu nit ñi jaaxlee dañuy teg kesetam pour mu régler situation bi mooy te nekkul ci biir terrain bi moom maam Abdoul Aziz Sy Dabakh mooy ki nga xamante ni moo daan wax jàkkaarloo nguur gi ni suñ leen voté les lois boo xamante ni yàlla gërëmu ko yonent bi gërëmu ko bu leen ci d'accord ndax lan la leen di jural amaam Allah ëllëg kooku mooy Alaaji Abdou Aziz mooy ki nga xam ni moo waxoon bu fekkonte ni réew mi dafay tàkk benn guuxu ndox boo xam ni man Abdou su ma ko guuxee réew mi tàkk te su ma ko yàbbee sama bakkan des si ma yàbbi ko ngir sama bakkan des si moo tax dem naa benn dëkk ci Petite Côte bi di fa waxtaan imam ba ni ma Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh dafa toog ci jàkka Seydil Hadji Malick Sy te mooy xalifa Maodo benn waaye daal di ñëw ni ko fii sama place la Alaaji Abdou jug dem toog feneen mu fekkaat ko foofu ni ko fii sama place la Alaaji Abdou jug dem toogaat feneen mu fekkaat ko fii ni ko fii sama place la Alaaji Abdou jug dem toogaat feneen bi mu ko waxaatee loolu Alaaji Abdou jug di génn zaawiya bi te zaawiya maamam la kooku dajeeg moom ci biti ni ko ndax xam nga ma man mi la doon wax loolu mu ni ko déedéet mu ni ko man la rasulullahi tànn laa nag yaay sama xalifa ci kaw suuf yow Alaaji Abdou Aziz Dabakh baax a baax mënul weesu baax Dabakh Malick yaa baax a baax kuy mbindeef seedeel na la baax loolu réew mi xam na ko Dabakh saa yu réew mi ma si di yëngu maam Dabakh taxaw fagaru ñaan ci yàlla dara du yëngu réew mi dal nu saytu ko Maam Haji Abdou yàlla na ko bu ku sopp Dabakh defal leen fulal ko ko Haji Abdou dolli leen fulal ko ko Dabakh baax a baax mënul weesu baax Dabakh Malick yaa baax a baax kuy mbindeef seedal na la baax loolu réew mi xam na ko Dabakh saa yi réew mi ma si di yëngu maam Dabakh taxaw fagaru ñaan ci yàlla dara du yëngu réew mi dal nu saytu ko moo tax sama baay alxaaji Ousseynou Diène nee na Alaaji Abdou Aziz aya Abdul Aziz bina azizun wujum alxaadirin li zal xutubi mu ni ko maam Abdou fa mawtuka baxtatan dem gi nga jékki-jékki rek dem tamsul qulubi ndax xol yi nga xamante ni yaa ko doon root ci leer ak xam-xam nga jékki-jékki dem bàyyi ñu fi ci la xol yépp woowe maam Abdou mu ni ko wa mawtuka baxtatan saddul juyubi ay junni nit ñoo xamante ni dépense ñu ngi ko daan amee ci yow moo tax bi mu génnee àdduna 100 000 francs la fi bàyyi loo am nga jox leen ko ñu koy dépensé waaye ba nga demee ba léegi kër yooyu jaaxle nañu poche fatt na sa ngéem nanu sa dul ju yóbbi mu ni ay tamatil ma béer ga góor ga la xas wuti yàlla ci ak tiis asamaan si sax dafa niis kuy mbindeef mettitul ko moo tax sama baay alxaaji Ousseynou Diène ni alaaji Abdou ay tamatil ma ni yetu diina rabbi ni tey dee juum na lu tax dee sama turandoo moo daan wax saa maam nee na saa baay nee na kon mboog man maay turandoom dama naan sama baay nee na ay tamatil ma ni yetu diina rabbi su ma neexee ni sama baay nee na su ma neexee ni sama turandoo nee na muy sëñ Mansour su ma neexee ni sama sëriñ nee na muy sëñ Abdou su ma neexee ni sama sëriñu baay nee na muy sëriñ Cheikh su ma neexee ni sëriñu tarixa bi nee na muy sëñ Babacar Si su ma neexee ni sëriñu sëriñ si ma nee na muy Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu alayna bi cheikhin walidin rahimin barrin atufin mu'isin mutakwin fardun ala al-ibn شكر الوالدين ومولى والد البر يا أستاذ الحاج بن سرد وبعد ما عبت وجه الدهر منبسط لنا بفيدك والتيسير تزيين فرد على الابن وشكر الوالدين ومولى والد البر يا أستاذ الحاج بن سرد لنا بفيدك
بفيدك خليفة ببايم لنا بفيدك والتيسر مسرور لنا بفيدك خليفة ببايم لنا بفيدك والتيسير تنتبه نفلني لحلانا بفيدك خليفة ببايم لنا بفيدك والتيسير مسرور لنا بفيدك خليفة ببايم لنا بفيدك والتيسير مسرور عين الشريعة والحقيقة إنه ma defanteeg Cheikh bu ma paree ñëwaat ci yow. Alxaaji Mansour ne Seydil Xaaji Malick Sy. Alxaaji Mansour ki nga xamante ni moom la ñu uufal baayam ba Seydil Xaaji Malick mu jàngal ko yar ko defal ko tarbiya wax nag baayam Seydil Xaaji Malick lu mu ko wax. aynul xaqiqati. aynu shariati bu fekkonte ni sharia am na benn jëmm ci suuf sama baay Alaaji Malick la ndax nee na téere sharia yi bu ñu ko lakkoon ba mu doon doom dinaa ko bindaat man Malick Fawad ba tomb du ci manqué kon kooku aynu shariati. Maam Mansour ne aynu shariati. nee na aynu shariati jëmmi sharia mooy sama baay Alaaji Malick. wal xaqiqati innahu. wal xaqiqati jëmmi xaqiqa mooy kan mooy sama baay Alaaji Malick innahu ni ko moom sama baay boobu. yahdil muridi li xaalisil adyaani. yahdil murida day jël taalibe bu mu teg ko li xaalisil adyaani ci diine ga gën a sell ga ko gën a sell moom la cay teg ndax fa kam taalibin min wisaalin ila janabil maliki shadidil quwa ataahu yaxuusul muna wal hana lahu fi ittibaa'il huda ma hawa mooy Seydi Xaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu. zakabnu Usmaan al Karim al Murtada. nee na kooku mooy doomu Ousmane ku tedd ka nga xamante ni moom la ñu gërëm. cheikhul machaayixi manbaul irfaani. cheikhul machaayixi mooy sëriñu sëriñ ji manbaul irfaani mooy balluwaayu xam-xam ye moo tax sëñ Aline Gueye doon ko wax waman lii waman lii. waman lii. jëleeti man sëñ Aline Gueye. ku sopp Seydil Hadji Malick defal nii waman lii. sëñ Aline Gueye sëñ Baba Seyd dañ koo indi ci Seydil Hadji Malick sëriñ Aline Gueye ni lu ma jàng mokkal ko lu ma jàng fàtte ko lu ma jàng fàtte ko waaye nee na ba mu ñëwee ci Seydil Hadji Malick ba Seydil Hadji Malick jël ñeenti baaraam yooyu ràcc ko ci bopp bi sedd guyu nee na ba mu ko bàyyee na léegi lu mu jàngate rek mokkal ko sëriñ Cheikh Tidiane si ni sëñ Aline Gueye moo yàq suñu aaday kër ñu ni ko nu mu ko yàq mu ni dafa ñëw fekk ñi sant si mu raw leen moom sëñ Aline Gueye sëñ Babacar si jël sëñ Cheikh Tidiane si ak sëriñ Mansour jox ko sëñ Aline Gueye sëñ Aline Gueye di jàngal sëriñ Cheikh bu jekk wax sëñ Cheikh ni ko damaa yaakaar ni du nii neneen la ñu werante sëriñ Cheikh Tidiane si maa ko déglu mu ni booba sëriñ Aline Gueye bu ma daan wax ak moom daan naa nemmeeku ci moom ak mer ba jënn bi jóg waaye dañuy jël téere yi dem ci sëñ Babacar si bu ñu demee ci sëñ Babacar si ni li Cheikh Tidiane si wax mooy loolu sëñ Aline Gueye moomu nag moo wax ak Alxaaji Malick nee na waman lii fan laay jëleeti waman lii man Aline Gueye fan laay jëleeti bi ustaazi. nee na ci sang moom sëñ al ustaazu kalimatun farisiyatun yutlaqu li kulli man mahara fii ay shay'in ma nit ki lu muy def xereñ ca ustaaz mën nañ ko cee tuddee kon mën nañu wax seen nuuru ustaaz la. waman lii bi ustaazi. waaye fan laay jëree ci sëriñ bu xereñ. yurabbi murido. boo xamante ni day yar taalibeem ba àggale ko fa mu ko bëgg a àggale. bila xalwatin bal himmatin misla hamadi. bila xalwatin doo ci duggante xalwa lu tax ndax Cheikh ndax taatun fii taqatin aw sawlatun didda tawaani. taatun fii taatin aw sawlatun didda tawaani. nahnu awlaadu tijaani min nubuwwatil maani. inna rabbi qad habani cheikh an usamma bittijaani. nahnu awlaadu tijaani min nubuwwatil maani. Sëriñ Cheikh ne fa adaa al qalba shay'un qad nahu al maani. ya abal abbas ya كنز
شيخ ولنا من نسيب فوق غايات الأمان سري شيخنا جاءنا خير عميم هبة دون امتحان شيخ أنت كالغيث إذا ما فيجري بامتنان نحن أولاد التجار من قوات المعاد كن شيخ ولنا من نسيب فوق غايات الأمان سري شيخنا ملا الويديانا حتى أصبحت ذي الجنان كن لم يغادر أي شيء من بحور وأواني نحن أولاد التجار من قوات المعاد كن شيخ ولنا من نسيب غايات الأمان جاءنا خير عميم هبة دون امتحان jaa ana dikkal nañu lan moo ñu dikkale xayrun yiw woo xamante ne amimun dafa matale ndax ñun yiwu tariqa cheikh yamul ci ñun déedéet yiwu tariqa cheikh yamul ci ñun Seydou Nourou boo jëloon sa doom bu jigéen may ko ku bokk ci tariqa cheikh te bokkoo ca tariqa ba soo dee da lay yóbbuwaale aljana kazalika al ashaaru kon yiw wi yamul ci ñun déedéet maqul dafa ne iza kaana fi ummatin 15 rajul yazkuruna allaha fi kulli yawmin 25 lam yuaxizillah tilka al umma bi azabil aam nee na réew moo dem gox boo dem lu mu néew néew bu fekkente ne fukki nit ak juróom dinañ fa dajaloo pët bis di tudd yàlla ñaar fukki yoon ak juróom nee na réew moom yàlla du fa wàccee musiba mukk Sénégal ñaata gox la ah daw yi na daa kulli zawaya wa masjidin gox boo dem nasiril xaq bil xaq gi di jëpp ngir kan ngir grâce à Seyyidil Haaji Malick Sy kon jaa ana dikkal nañu xayrun yiw amimun yiw wu matale ndax yiw woowu lu ñu mën a liggéey la déedéet hibbatan dañu ko may yàlla moo ñu ko may hibbatan doonam tixaani te nattuwuñu ci ba ñu sonn wut daf ñu tajriba door ñu koo jox dafa xool kii suñu njiit mu neex ko ndax yashrafu taabi bi sharafi matbuihi cheikhuna tijaani yonent bi boot ko ni ko anta habibi wa kullu man yuhibbu ko foo wa habibi cheikh sopp naa la te ku la sopp ma sopp ko kon maam Abdou ni ko yaa man ala kulla cheikhin kama ala farqat يا من على كل شيخ يا من على كل شيخ كما على فرخدان يا من على كل شيخ كما لا فرق جسد لي أن شيء قد سقاني لأن شيء قد سقاني من فيدي بالبنان يا من شيخ يا على كل شيء كما على فرق بيسر بين أهلي أن شيء قد سقاني لأن شيء قد سقاني من فيدي بالبنان يا من على كل شيء شيخ يا من على كل شيء كما
كعبتي وأتيمي وزمزمي ورب يكسونين يا من على كل شيء كما لا فخداني. mais macha allah tarkala j'espère que yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seen i kër di seetaan li nga xam ne mooy Malika TV actuellement ci spécial Korité bi ci bésu Eid bi ñu leen ci bégal Serigne Mansour Diène macha allah li nga fi waxtaan yëpp ñëpp a ngi kontaan ñëpp a ngi bég El Hadj Malick Cheikh Tidiane aussi macha allah moo Pape Malick alors mais dafa am loo xamante ne man personnellement man maa la ko laaj. c'est-à-dire dafa am sànq bi ngay tudd Cheikh Oumar ba tudd tarixa bi man dama bëggoon aussi diggante Maodo ak Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. foog nga wax ñu ci tuuti. ak aussi Maodo lu mu wax Cheikh aussi foog gars yi jàngal ñu ko nga firil ñu ko tuuti bismillah. boo paree foog naa am na foo toll woon ak Pape Malick peut-être da ngay continuer loolu wala da ngay ñëw ci laaj bi rek. des na ci yow. waaw bu la ci neex rek. waaw parce que aussi ci diggante Maodo ak Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. waaw xam nga Seydi Hadji Malick. Seydi Hadji Malick Cheikhouna Tidiane. Chérif Aboul Abbas. Cheikhouna Tidiane moom moo désigné Seydi Hadji Malick. waaw parce que loolu damaa bëggoon mu leer désignation boobu. désigné moo ko désigné. waaw ndax boo xoolee sëñ Babacar Sy ziar général ba mu waxoon. ni nit ñi de am na ñu ne dañuy dem Fass foofu Seydi Hadji Malick nekk. fa Seydina Cheikh nekk. waaye sëñ Babacar Sy moo wax ne xaw ma Fass xaw ma Faccat. waaye la fa nekk bu ko Cheikh moomoon du leen ko jox ay doomam la koy jox. waaye yàlla def na la fa nekkoon ku tam-tamal nañ ko teg ko ci sama loxo ni mbir mi fii la muy Tiwaawan. sëñ Babacar Sy waxoon loolu. moo tax sëñ Babacar Sy ni warisal imaama minal imaami bi kulli ma amaral imaam minal imaamil asdaqi. musta dem Fass waaye ku dem Fass ku ne di nga xamante ni la nekkoon Fass jox nañ ko Alaaji Malick moo tax kenn du dem bàyyi Alaaji Malick. mais ñii di dem Fass bu ñu yeggee Fass ñoom dañuy loolu day frapper seen bët parce que boo yeggee Fass da nga naan waaw fii la Cheikh tëdd. loolu da lay frapper Cheikh fii la tëdd nga ñëw Tivaouane ñoom mooy yéen Tivaouane moom comparaison boobu dafa day frapper sa bët ñi di dem Fass dañ koy gis. waaw xam nga loolu mooy lan. waaw Seydou Nourou boo tungumee sa doom mu taxawee say tànk. da ngay séen sa doom ci kaw te mën na laa bañ a séen. waaye loolu tekkiwul ne doom jaa la sut ndax ay tànkam la taxawee. waaw. Cheikh dafa jël li mu yoroon mu jox ko Alaaji Malick. li mu yoroon lépp da koo jël mu jox ko Alaaji Malick. Mouhamad Ibnu Ali al Yaqubi moom ci xulafaaw Cheikh yi la bokkoon. mais bi mu ñëwee bi Seydi Hadji Malick ñëwee ci moom di fa ut tur boo xam ne juróom-benni xaraf la fukki xaraf ak benn la. da koo jox tur boo xamante ni juróom-ñeenti xaraf la wàññi ci ñaari xaraf waaye ba mu génnee di dem la ko Cheikhouna Tidiane feeñu ko ni ko dab ko nga jox ko wala ma salbu la kon Cheikh yàgg naa protesté Seydi Hadji Malick ndax xam na ni moom mooy tàllal tariqa bi fi li mu soxla ci moom. moo tax Cheikh Seydi Babacar Sy ni warisa doon na al imaama njiit la muy alfahima yoro ñun ndax lim ko jox moo ko mu ni ko minal imaam yi mu tukkee ci njiit la. njiit la mooy kan. moom mooy Cheikhu Omar. ndax Cheikhu Omar la mu yor moo ko moom déedéet bu ko moomu ko. bi kulli ma amaral imaamu ci li ko nga xamante ni la ko njiit la dogal mooy Cheikhouna Tidiane moo ko digal pour ñu jox ko waaye Cheikh. ndax la mu jox Seydi Hadji Malick moo ko moom. sëñ Babacar Sy déedéet minal imaam yi mu tukk al asdaqi mu tukkee ci njiit lu dëgg mooy kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wallaay. kon moom dafa doon loo xamante ni nii moo tànn Cheikh jox ko. moo tànn Cheikh jox ko mu jugee ci azal. dafa am may yoo xamante ni ci azal lay jugee mooy maa makkanahu llahu fil azal la nga xamante ni yàlla da koo désigné ci azal moo tax Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu su ko neexoon ber tarixaam waaye dafa ne su ma beroon tarixa ñaar yi fu ma leen di jëlee. salaatul fatiha ak jawharatul kamal moo tax Cheikh Omar ba mu naree ber tarixa Seydina Muhammad moo ko feeñu ne ko demal nga bokk ci tarixa Tidiane ndax moo fi wérle. waaw sëñ Abdou góor ga muy nettali su ma tuddee tur bi ngeen xam fi mu bokk dafa bokk ci beneen tariqa waaye jékki-jékki rek toog ak baayam di ko xool baay bi ni ko lan la xanaa danga ma soxla mu ni ko waaw mu ni ko damaa bëggoon a jël tariqa te tariqa Tidiane laa bëggoon a jël baay bi ni sëmm ba mu yàgg mu daal di koy ni ko demal may ko ci ndigal ni ko Maodo moom ngay wax de moo fi wérle waa ko dégg ci làmmiñ sëñ Abdoul Aziz Al Amin làmmiñam sama nopp nee na mu ñëw ci Maodo di bëgg a jël werd bi mu ñëwee fekk Seydi Hadji Malick
daa suwoonu woon ba mu ko séenee muy ñëw rek Seydi Hadji Malick ni bëreet jug toog ndax fonk gu mu fonk salaatul fatiha ak werdu yi nee na mu dem ba koy jox werd rek sëñ Babacar si daal di seen Seydi Hadji Malick sëñ Babacar si muy ñëw mu wàccawaat ay loxoom. gis nga Maodo du joxe werd ci kanamu diw xorma la ndax defal na ko doomam Maodo du joxe werd ci kanamu diw wala Maodo diw moom la daan bàyyi muy joxe werd xorma la ndax defal na ko doomam te du moroomu doomam gis nga Pape Malick ki la fi romb ma fi romb fi Thierno Saïd dem ba ci Cheikh Tidiane jébbal ko boppam bu waxee ci ñun dara appréciation la mais Cheikh Tidiane la gëm wallaay dëgg la góor gi ma Gumba Amar mi ñuy wax góor gi ma Gumba Amar dafa daje ak Seexu Omar dëkk bu ñuy wax diggante Làppe ak Ndëj Sëy maa ngi ko liire ci Awdaxul Masaalik bu Alaaj Abdou Aziz Dabakh mu yenul ko ay bagaasam Cheikh Omar ni ko yàlla na la yàlla may yàlla na la yàlla dajale góoruk yàlla gu la jokkale ci yàlla Alaaj Abdou mooy wax lii may wax nii mu daal di am doom ju ñuy wax Mama Amar te boobu góor gi ma Gumba Amar xale la mu am doom ju ñuy wax Mama Amar dem ci la Dramane ci mësil la maane di fa defar alxuraanam bu mu fay defar alxuraanam daja fa ak Seydi Hadji Malick mu gis Seydi Hadji Malick la nekk ci moom ba mu delloo njarnde mu wax ko baayam bi ñu dajawaat ak Seydi Hadji Malick nee na bi mu dajawaat ak Seydi Hadji Malick Ndar ci góor gi Masamba Jéeri Jeng ndax da daan bind ay kaamil di ko fi indi di ko jaay yaayam da daan def ay cuub di ko jox mu ko fay jaay bi mu ñëwee daje fa ak Seydi Hadji Malick mu jàkkaarloog Seydi Hadji Malick tiit ni ko gis naa ci yow leer gu dul leeru téere lan la mun ko leeru salaatul fatiha mu may ko salaatul fatiha góor gi Mama Amar dem ci góor gi ma Gumba Amar ni ko bàyyi de këm a gis Ndar da nga ne wax ni bëgg nga gis Cheikh Omar waaye lu ne ci Cheikhu moo nga ca kooku mu ni ko Mama baa xam nga Cheikhu mu ni ko dama ne la lu ne ci Cheikhu moo nga ca moom Seydi Hadji Malick joxoon ko silsilaam ñi ko jox werd ba mu àgg ba góor gi ma Gumba Amar di liir ba gis Cheikh Omar fi di wa tërërëcc mu xam ne la ñu waxoon dëgg la mu ni ko demal wool ma Alaaji Malick bi mu ñëwee di ko woowee naan ko sama baay moo la woo mooy imaamu Njaarnde mooy kilifa ga mooy nangam ak nangam mag la Alaaji Malick ni ko doy na comme mag la rek ñu dem wuy ko ndax nee na lu ma am ñaara ma ko may fonk mag ak tëral jigéen moo tax da daan wax ni moom Seydi Hadji Malick ñaar mooy tax góor mën a yor jigéen bàyyi loo mën a faj ak joxe loo mën a bañ bàyyi loo mën a faj ak joxe loo mën a bañ waaw Cheikh Maodo bi mu demee wooyu Seydi Hadji Malick soxna Roqee Njaay moo jiitu Seydi Hadji Malick Njarnde ndax dafa bëggoon soow mu ni ko yóbbu utalal Roqee fu mu dem mu jiitu ko fa ba Alaaji Malick demee ca la doo woo soxna Safiyatu Ñaŋ mu fekk ko fa góor gi ma Gumba Amar ni gan gi muy Maodo ginnaaw tàkkusaan lay egsi Njarnde te Maodo départ agul de pour wan la ni Seydi Hadji Malick ay ponkal ñoo ko joxoon seen bopp góor gi Sàmba Ngoti nee na junniy góor mën naa leen jàngal tur yàlla junniy at te li ma xam du jeex ni yenti suuf yëpp ku ci nekk xam naa la ngay sikar la ngay werd waaye ñu ba mu soxloo sëriñ mat sëriñ dañu ko nga dem ci Alaaji Malick góor gi Magay Njare góor gi Magay Njare ca waxte dafa ni xaalallaahu xaalal rasul ku ko fi wax fii géejug Ndar ba géejug Dakar maa la ko dàqale waaye wusul gu àggale nit ci yàlla Alaaji Malick a ko yor alxaaji Daawda ja ca mbëlëxe ba buur ba Jolof ñëwee ni ko jox ma salaatul fatiha dañ ko ëpp nga ma taal bi ca sa sëriñ balaa la yóbbu muy Alaaji Malick buur ba Jolof bu meraan bu rendiwul nit mer mi du dañ lii maa ngi ko déggee ci al amin nee na bi mu ñëwee Alaaji Malick jox ko werd salaatul fatiha mënatu la rey melentaan ndax fii sultatin min jalaali wa min ajzi yi luy dem di ñëw mooy xaal bu saxee mu ni xata saqara doon maqaama moo tax boobu Seydi Hadji Malick sañu tar bu ko gaynde séenee daw te sañ ta rey melentaan mu am pouvoir yëpp Seydina Mouhamad branché ko pouvoir yi Seydina Cheikh branché ko pouvoir yi te bi mu ñëwee wilaayatuhu tabqaa madad dahri bikratan mës sa jëfandikoo wilaayaam xel la jëfandikoo ndax bi mu ñëwee dafa ni tubaab yi dafa ni sëriñ si tubaab yi nañ jëfandikoo ak ñoom xel bu leen ko seree nañ ko jege xel rek ndax boo ko soree ñu jaxase la ak moom wa min shiddati zuhuri xafaa wallaay dëgg la wa min shiddati zuhuri xafaa Seydi Hadji Malick nag lu tax mës sa jëfandikoo karaama ak yooyu ki nga convaincre ci karaama waxtaane karaama ga da koy doy sëkk soxla ba du waxtaane julleek woor ki nga convaincre ci karaama ga da koy ëpp doole ba da lay teg place bu mu la warul a teg moo tax Alaaji Malick daawul jëfandikoo karaama istiqaama rek cheikhun taqiyun laa yuzannu bi ribatin wa ala istiqaamati ay wa muaani aji dimbalikoo la ala istiqaamati bil ilaahi loolu la Seydi Hadji Malick doon def
góor gi ma gay njare ni Alaaji Malick ginnaaw tàkkusaan la fiy egsi su fekkee ginnaaw tàkkusaan dinaa ko jiital mu julli timis su jullee timis rakka bu njëkk dina jàng fatiha ginnaaw anzalnahu rakka ñaareel dina jàng fatiha ak suuratu Xuraysh bu ko jàngee nii ma ko waxee kii mooy ki ñuy xaar pour mu jëddit bii beesal loolu la alxaaji ma gay njare wax ca njarnde mu ni mooy mu jëddit bii beesal bu ko jàngee nii te li koy wane mooy moom la jox boppam kon bu waxee keneen ci keneen leneen appréciation la rek. wallaay dëgg la ndax ku baax waxal ya ndox illaa bi ma xawaahul inaaw ndox moom bu defee mbuus bu defee meew boo ko bënnee meew rek kay génn. ndax ku baax du mën a wax lu dul lu baax. wallaay dëgg la Alaaji Malick ñëw dugg ci jàkka ji avant muy ñëw ndax waxoon na tàkkusaan la fiy egsi waa ñaan ne yëpp taxaw ci buntu jàkka ji di xaar ñoom ñëpp ñu taxaw ci buntu jàkka ji di xaar tàkkusaan jot rek ñuy xoolante seen Malick Fawad lii nag maa ngi ko déggee ci Moustapha Sy Mudir lii may wax nii. ndax Sénégal dafa doy waar. waaw nee na mu seen Malick Fawad muy ñëw bi mu egsee ñëpp xoolante benn preuve ngoog. bi timis jotee mu jiital ko Alaaji Malick gàntal mu ne ko fii maa fii kilifa maa fii fal imaam ne ko doxal Alaaji Malick dox jiite jàng bi ci ràkka bu njëkk bi fatiha bi daan mu jàng inaa anzalnaahu ràkka ñaara bi ba gaa yi xam naa keroog kenn teewluwul julli ga fatiha sóoratu Xuraysh da koo attaqué rek góor gi Magumba Amar dafa daanu ci biir julli yi ñu yëkkati ko bi mu paree mu dalal Seydi Hadji Malick ci benn néeg jug fajar ni da koy yee pour ñu dem jàkka ja nee na bu mu ubbee bunt bi fekk Seydi Hadji Malick mu ngi tiim alxuraan leer gi tiim ko te ci guddi gi dafa gént ay jumi leer yuy jógee ci néegu Alaaji Malick di tasaaroo ci àdduna bi mu ni ko xam yàlla xamal na ma ni góori yàlla yi ngay defar fii nga leen di commencer former yow Seydi Hadji Malick kon moom nitu yàlla yi ñoo ko joxoon boppam te Maodo gis nga dafa def li yonent bi def mooy dafa passé dundam yépp ci jàng ak jàngale xoolal da daan topp àll bi fu lëndëm mu leeral ko xam-xam bu foofu leeree mu toxu fekk am na ñum fa bàyyi Seydi Hadji Malick dafa commencé ci gaaya ndombo ak bokkal diggante 1873 ba 1880 di fa jàng di jàngale ba foofu leer Alaaji Malick ni fii mën naa koo bàyyi daal di toxu sax na foofu lu mu fa sax juróom-ñetti at yoo xamante ni da koy jàngale te boobu 20 ans la amoon waaw ñaar fukki at waaw ba mu fa jógee mu dem Ndar diggante 1880 ba 1886 Alaaji Abdu nee na ba mu demee Ndar fa la jàng lixmiraar mais nee na fàtte na turu góor gi ko jàngaloon mu sax fa juróom benni at Ndar di jàngale boroom xam-xam yi di ko fa fekk mu leen di jàngal foofu la gisanteeg soxna Roqaya Njaay daal di koy denc te boobu ñu naan taalibe bi soxna Roqaya Njaay ñëpp notable yëpp bëgg ko mu daal di laxasu Alaaji Malick laxasu Alaaji Malick ñu naan ko sa taalibe bi mu laxasu ci taalibe bi rek ndax gis nga dañu ne mbaaxu benn jigéen moo ëpp doole mboni junniy góor wallaay dëgg la mbaaxu benn jigéen moo ëpp doole mboni junniy góor mbaaxu benn jigéen lim mën a def ci société mbonu junniy góor mënu koo yàq waqad tuqaddaru imraatun saalihatun ala tawjihi alfi rijalin fasiqin maa ngi jox la exemple bi ci jigéen ju baax mu topp ci Seydi Hadji Malick ñu may ko ndax moo ko gisal boppam bëggal ko boppam comme ni Xadija gisaloon yonent bi boppam bëggal ko boppam ñu may ko kër ga metti loolu te bu ko neexoon du metti ne Seydina Muhammad yamuru shahrun awi shahraani ba ñuy toog ñaari weer du ñu taal cin ci seen kër da nga naan waraawa dadhu te sàkk woon na ko te jamono jooju montagne yi Màkka yi dañoo def délégation ñëw ci yonent bi ni dañoo bëgg a soppali ko or nga jariñoo ñu yow Seydina Muhammad fa araha shamaman ayyama shamami mu dummóoyu ko wan ne àdduna taxu koo jóg يمر شهر نبي شهران من زمن ولم ترى العين في الأبيات مهنا على نبي وآله أجمعين سلام ربنا
أنا سبينا يمر شهر أبي شهران من زمن ولم تر العين في الأبيات من خلالنا على نبي وعلي أجمعين سلام ربنا دائما عام بسهبهم maag nee na yamuru daan na romb shahrun weer awi shahraani wala ñaari weer min zamanin ci jamono walam taral aynu fil abyaati te bët du gis ci kër ya min xadami ci lu ñu taal ci cin pour lekk ko du ko am lu mu daan lekk mooy si waa ma ibtu bilaalin tàndar ما كان يأكل عير الأنعم فردا لأن ذلك إيمانك والفرد على نبي وعلي أجمعين سلام ربنا دائما عام أنا سبينا ما كان يأكل عير الخلق فردا لأن ذلك إيمانك والفرد Seydi Hadji Malick nee na maakaana mësula nekk yaakulu di lekk xayrul xalqi gën gi mbindeef mun faridan yonent bi daaw lekk mukk ñu koy beral di ko yóbbul ci biir néegam déedéet da daan toog moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñépp wër ko ndax bu añ jotaan wala reer jot ñi nga xamante ni ñoo nekk ay ahlu sufa amuñu fu ñu jëm da leen di séddalee ci kër saxaaba yi waaye la ca ëpp këram la koy yóbbu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu toogaan di lekk moom yonent bi du xaj sax ci bool bi day bàyyi ba ñëpp toog yonent bi doog a toog ci ginnaaw sànni loxoom ci biir di barkeelu te du lekk lu bëri alaaji Malick ne maakaana nekkul woon yaakulu di lekk xayrul xalqi gën gi mbindéef mun faridan ñu koy ber waaye moo tax Serigne Cheikh Tidiane si dafa ñëw ci daara ji benn bis rek nga xamante ne dañ daan jël bool yi di teg taalibe yi lekkandoo mu jël benn bis rek daal di indi ay plate ak ay fourchette nit ci la ñuy lekk ñu dem ci sëñ Babacar Si ni ko Cheikh de mu ngay bëgg a yàq daara ja yëre tubaab la fi indi xale yi doon lekkandoo muy barke mu indi plate bi ñu ko sëñ Babacar Si woowee laaj ko ni ko yaa def loolu mu ni ko waaw mu ni ko lu tax mu ni yàlla moo ni kulu jami'an aw ashtata lekkandoo leen wala ku ci nekk beru lekk yàlla ko wax waaw innal ghadaa إن الغداء وعشاء الهادي على ضفف أي كثرة الأيدي لم يوصف فرننا على نبي وعلي أجمعين سلام ربنا دائما أنا سبينا إن الغداء وعشاء الهدي على ضفف أي كسرة الأيدي لم يوصف من ثأم Hadji Malick nee na gis nga moo tax koy tëkkaleeg Seydil Hadji Malick da nga ko tëkkale mais bul dendale de nangu naa tëkkale waaye bul dendale ti lii leer naa ma nangu naa tëkkale ana ñu bëgg Seydi Hadji Malick bul dendale lii leer naa ma nangu naa tëkkale waaye bul dendale ti lii leer naa ma nangu naa tëkkale ana ñu bëgg Seydi Hadji Malick ci leer lii leer na maam Seydi Hadji Malick ku ànd ak moom du des gannaaw ca kaw yaa nu jële ci jaahil def nu kan foor lii leer na maam Seydi Hadji Malick ku ànd ak moom du des gannaaw ca kaw moonu jële ci ceddo def nuy imaam lii leer na maam Seydi Hadji Malick ku
def nuy imaam lii leer na maam Seydil Hadji Malick Seydi Hadji Malick ku ànd ak monde des gannaaw ca kaw nangu naa tëkkale waaye bul dëndale li leer na maam nangu naa tëkkale bul dëndale li leer na li mu liggéey ci réew mi ku soxorul iñaanu la xam ni li lii leer na maam nangu naa tëkkale bul dëndale li leer na Malikiya waxi leen jaaraama jaarama Seydi Moodu Maalik jaarama billaay wax leen jaarama Seydil Hadji Maalik jaarama Malikun bal inna alghada wa ghasha alhaadi ala dafafin ay kasratul aydi lam yusaf min as-saami Seydi Hadji Malick nee na inna alghada wa ghasha alhaadi añ ak reer ci kër yonent bi nee na kaay ma wax la nu mu daan mel ala dafafin da doon nekk ci raj-raj loo ñu ne ko Maodo luy raj-raj loo mu ne ay li ma ci nam mooy kasratul aydi loxo yu bëri di dugg ci ndab li ñu ne ko ah loolu de ku koy def benn fan ñaari fan ñetti fan boo suurul di nga ci génn mu ni déedéet lam yuusaf meloluñu ko mina sa ami ci yokkat ca loolu da caa sax moom Seydi Hadji kon loolu jikkaloo ci moom triché wu ko gis nga nit ki li muy def te du jikko ci moom may ko benn fan wala ñaari fan léegi mu bàyyi ko da koy baax Seydi Hadji Malick toog ci kër ga mook soxna Roqee Njaay entre parenthèse la woon damaa dellu si waat kër gi metti loolu soxna Roqee Njaay toog ñetti fan taaluñu ci kër ga xiif jàpp ko ba mënatu la taxaw waaye mu boot Sëriñ Babacar Si boot gi mu ko boot moo ko doon dëgër laayoon te xamuñu ni boot gee ko doon dëgër laayoon Seydi Hadji Malick jekki-jekki ni ko Roqeya abal ma xale bi ma barkeelu si mu tekki ko rek ànd ak Sëriñ Babacar Si ak soxna Roqee Njaay daanu ci kaw Alaaji Malick te tafu ko ni ko waatal naa la ko ci yàlla Roqeya du dërëm bu ma am nëbb la ko mu toog rek di muñ ku muñ di nga muñ de gis nga résultat sëy newul kër yu rafet étage yu rafet situation bu baax déedéet xam nga lan la doom yu tekki ndax moo lay indil tur ba fi sax ba faaw mu ne ko du dërëm bi ma yor nëbb la ko soxna Roqee Njaay toog di muñ rek te amoon opportunité sëy ku ëpp alal Seydil Hadji Malick mu jékki-jékki doxantu ba ci buntu kër ga daal di gis ñaari gëléem yuy ñëw yépp ay saxaaru dugub mu naan ci xelam ak a neexoon gëléem yi jëm si fi gëléem yi ñëw ba foofu ni fii mooy kër Mor Malick ñu ni ko waaw mu ni leen waaw ñu ni ko ku ñuy wax yoro ba ca tellare moo ko jox mu ñu wàccee dugub bi soxna Roqee Njaay naan ndax ñu am lu ñu dundee Seydi Hadji Malick ni ko dajjil mu dajji tibb joxal diw tibb joxal diw tibb joxal sa tante diw tibb joxal sa bàjjan diw ba mu jeex ba mu des benn kopp mu ni ko ñu barkeelu si mu ni ci xelam lii nag metti na toog sa kër amoo loo dunde lii ñëw fi mu joxe ko ba mu jeex waaye xamoo ni yàlla loo ko lebal benn mu fay la ko ci saasi aka mën a fay gis nga Seydou Nourou naam ki la jox ba jox la loo mënta dunde yàgg say njaboot muy ay milliards nga gestu gis njabootam mu fan ne nga seetaan ko gore woo te ki nga dëkkal alal ji nga koy jox du dangaa baax di ko jox moo ko moom ndax yàlla moo ni wa aati zal qurba haqqahu àqam la ci alal ji de passage rek daa jaar ci yow rek àqam la ci alal ji waaw daa jaar ci ñoom rek waaye ñoo ko moom soxna Roqee Njaay toog muñ ko nee na mu toog taxawaat ci buntu kër gi gis benn juróom-ñaari gëléem xam nga ñaar la gisoon juróom-ñaari gëléem yi daal di ñëw laajte kër Seydi Hadji Malick ñu ni ko fii la mu jox ko juróom-ñaari gëléem yu ñu saf dugub ba mu fees mu ni góor taalibeem bu ñuy wax Ousmane Niang moo ko jox addi moo ko jox azaka gum doon génnee kon ñaar la joxe woon ñu fay ko juróom-ñaar soxna Roqee Njaay jox ko ñetti dërëm yu gudd ni ko bii jaayante naa kook yow nga jënd ci ay téere mu ni ko bii jaayante naa ceeg yow muy sama njot ci safara ak ku la gëm xoolul boppam de mu ni sama njot ci safara ak ku la gëm mu ni beneen bi jox naa la ko nga ñaanal ma yàlla doom ju ma am ak yow bu la rawul na mel ni yow mu jur Babacar Si
résultat ngoo résultat nga léegi li ma la waxoon ni benn jigéen bu baax baaxam moo ëpp doole junniy góor yu bon kon soxna Faa Wade Wele góor na ba am góor goo xamante ni defar na ay millions personnes xalifa yónneen gërëm naa la setu yónneen gërëm naa la sa baay Maalik gërëm naa lay borom nit bi max naa xalifa yónneen gërëm naa la sëñ Babacar setu yónneen gërëm naa la sa baay Maalik gërëm naa lay borom nit bi max naa xalifa way naa la kañ naa la ñaan naa la nga may ma ndax yow faj aajati zulay borom nit bi max naa xalifa yónneen gërëm naa la bàyyi Seydi Jamil Sëtam bàyyi Sëriñ Mansour Sy borom naa la kat Cheikh Tidiane ay Maalik gërëm naa lay borom nit bi max naa xalifa ñaan naa la may nga wa yaa jàmmi réew mi jàmmi nguur gi jàmmi diine ji borom nit bi max naa xalifa yónneen gërëm naa la altine 25 mars 1957 ci la mu nekk dem ba sax ay Maalik gërëm naa lay borom nit bi max naa Maliki yaa leeram yaa jolli pour xel seenu seen ko muy mel xeeti Makka seen ay borom nit bi max naa xalifa yónneen gërëm naa la Papa Cheikh sa sëriñ yónneen Papa Pamalik seen sëriñ naa la sa baay Maalik gërëm naa lay borom nit bi max naa loxo yi ci kaw bëgg leen mbay gëm leen mbay jëf sil leen mbay jox leen mbay seen xol yi kenn du xalifa mbay borom bi max naa xalifa yónneen gërëm naa la ana ñu bëgg sëñ Babacar Si yónneen gërëm naa la sa baay Maalik gërëm naa lay borom nit bi max naa bu moomee yónneen soola Cheikh si bi jox Maalik dem bay noo xalifa Abubakar borom nit bi max naa bu moomee yónneen solal Cheikh jox Maalik dem bay noo xalifa Abubakar borom ku ci bëgg Sëñ Babacar Si mbay doomi garmi la Mawdoy baayam Roqiyatu Njaay Lingeer la kii kay Ndar la borom bi sunu maam Ndar la may doomi garmi la akay dëgg Mawdoy baayam Roqiyatu Njaay Lingeer la kii kay Ndar la borom bi max naa xalifa innal mu'alla أبي أعلى وحتى إن المعلى أبي أعلى مالكي إن المعلى أبي أعلى أسكرنا بيبر من تيب مخناي jërëjëf Maam Ousmane jërëjëf kontaan nañu macha allah.